jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombcom yëglekaay bi leen di xibaar ci làkku wolof Sabadombcom wolof rek. asalaamualeykum mbokki safoo seen xibaari Sabadombcom tey la gaawu juróom-ñeenti fani gàmmu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett yemoo itam ak gaawu fukk ak juróom-benni fani octobre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn dëppoo ak ñetti fani lolli xibaar yi ci wolof Sabal xëy bind li gën a fës ci xët wu njëkk. xibaar yi ak soxna Khadija Ndiaye. li gën a fës ci xibaar yi ngir suqali ndamaari gi ak këri lijjanti yi ami jafe-jafe ndax mbasum Covid fukk ak juróom-ñeent bi càmmuk Sénégal dina ci dugal lu toll ci téeméer ak juróom fukki tam ñeret di li jëwriñu ndamaari gi ak yàlla ak jaww ji xamle. njiitu réew mi Macky Sall moo dàq fanweeri fani septembre bi wees ndaje mi waroon a séq ak Gordon Birel jëm ci waxtaane waat parce que doxoon ci ceytu kërug lijjanti gii di BP ci wàllu soroj gi. Joseph Koto mi faatu ci ajuma ji des na ko roppa ci ay bis bi di ñëw ñu ko xam ne ñoo di ak njabootam ginnaaw bi ñu diisoo seen biir dinañu ko waajal ca raglu fan ci talaata fukk ak juróom-ñeenti fani octobre ñaanal ko ca jàngu Martyrs de Luganda door ko roppa ca sëgyu Saint-Lazare bokk yi ak yeneeni ponk ñoo nekk texuñu xibaar yi bu ngeen taaxee loonu dikk ci yaatal gi Xaadim Bamba daaru ci xarale gi. jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seeni xibaari Sabadombcom ngeen mën a teewlu itam fële ci rajo Jàmmo FM ca Notto Gouye Diama ak ca Daaru Muxti FM dañuy door xibaar yi nag niki ni nu ko junjee woon rek ca la gën a fés càmm gi dajale na téeméer ak juróom fukki itam ñeret ci sunu koppar ngir dakkal ndamaari gi nu teewlu ci asbilkan càmmu Sénégal gi dajale na lu ëpp téeméer ak juróom fukki tam ñeret sunu koppar ngir dekkal ndaamaari gi ak warab yu mbasum coronavirus bi laal di li jëwriñ joor ndaamaari gi ak yàlla ak jaww ji xamle ci xayma càmm gi dina génne lu ëpp téeméer ak juróom fukki tam ñeret sunu koppar ngir dooleel lijjanti yi fara ci ndaamaari gi ak yàlla ak jaww ji diggante atum ñaari junni ak ñaar fukk jëm ñaari junni ak ñaar fukk ak benn mooy li nu jëlee ci Alioune Sarr ba muy nemmeeku station balnéaire bu yees ba ca soow bu Mbuur ba muy limaat dogal yi ñu jël ngir dooleel ndaamaari gi ak yàlla ak jaww ji boole ko ak kopparal këri ndalu yi ak ndaamaari gi niki noonu yàlla ak jaww ji ci lu toll ci juróom-ñaar fukk ak juróomi tam ñeret ci sunu koppar. jaajëf asbil nuweel ak BP mi bëgg waxtaane waat ak pasam waaye nag Macky Sall moo fomm ndaje ma Roqee Mbay dikkal nañu ci. dëppoo gi ci caytug BP ñeel sembo Grand Tortue mu ngi gën a wàññeeku ci Ndakaaru njiitu réew mi Macky Sall moo fomm ndajam waxtaan mi waroon a am ci fanweeri fani septembre diggam ak Gordon Birel topp njiital seet ak sottal ci lijjantik saa britannique gi di BP di lu ñu jëlee ci yéenekaay Africa Intelligence li am mooy ay weer ngi BP jur coow ci Ndakaaru ak Nouakchott ndax ba fii mënugul a joxe lël bu wóor ci ndorteel liggéey bi li ci gën a tee doy waar nag BP daa bëgg a waxtaane waat anam yu muy saytoo gil ak soroj gi nekk diggante Sénégal ak Mauritanie pasuk seddo ñeel sertal gi mooy jafe-jafe bi teg ci BP di xamle ne njëgu semb bi yokk na lu mu néew juróomi téeméeri tam dareeti dollar wuuteek la ñu jëkkoon a jàpp ca ndorte la mu nekkoon ci kàddu gi Roqee Mbay ngir Sabar. nu wax ci faatuk Joseph Koto moom nag ginnaaw bi mu faatoo bërki démb ndax tawat ju gàtt ju ko songu dinañu ko denc ay bis bi di ñëw Fatima Zahra Fall. am na nu lu gën a leer ci dencuk tàggatkatu gaynde Sénégal ba woon bu nu sukkandikoo ci xibaar bu génn ci forum ANPS ginnaaw waxtaan wu njaboot gi séq ak jegeñaaleem néewub Joseph Koto dinañu ko waajal talaata ji di ñëw ca raglu bu Fann ginnaaw loolu dinañu ko jullee ca jàng bu Martyrs bu Luganda laata ñu koy suul ca armeeru Saint-Lazare bu Ndakaaru ci pàttali Koto mooy tàggatkatu saa Sénégal bi ëppi ndam ak bari réew mi jël na ñetti yoon jongante UEMOA bu weesoo baru Sénégal gu mag gi tàggati na it bari yi yéesale ñaar fukki at ak ñett ak baru coupekat yi yëngu ci biir réew mi. Fatima Zahra Fall jaajëf. lu soxal xibaar yi ba tey ni ko àddina ci sépp defee Sénégal doon na màggal ci fukki fani octobre ak juróom bi bis bi ñu jagleel la jigéenu kaw gi nu ànd ceek morsaren bi. Sénégal doon na màggal démb ci fukki fan ak juróom ci weeru octobre bi bis bi ñu jagleel jigéenu kaw gi ni ko àdduna sépp di defee woppa wi nag wi yoon mooy
xeex ngir dindi jafe-jafe yi nga xam ne jigéen ñi ak jànq yi ci kaw gi ñoo ngi koy dund. Ndeye Saly Diop Dieng di ki jiite njëwriñ googule xamle na ne dinañu leen may ñu xoolaat biir ya ñu nekk ci njéeméer gi ak ñay liggéeyal seen bopp ak ña fa askan wi teg ci loolu ngir jàmmarloog coppiteg njuux li te njeexital yi ñu tàmbali koo yëg rawatina ci wàllum mbay nga xam ne jigéen ñi toll nañu ci ñeent fukk ak juróom-ñett ci téeméer boo jël ci ay baykatu saa Sénégal kon jot na ñu fent ay liggéeyukaay yu bees te méngoo ak jamono. ci loolu Ndeye Saly Diop Dieng mu ne maa ngi woo gépp kuréel gu jigéen ñi ci kaw gi jàppalekat yi ci xereñte ak alal ñiy gëstu itam woo nañu leen ñu ànd liggéey bi ci wetu càmm gi ngir jàmmarloo ak soxla si wër àdduna. Njiitu réew mi Macky Sall mu ngi nuyu woo ngir liggéey ci loolu ngir suqali Sénégal fii ak atum 2025. Ndeye Saly Diop Dieng mu ne maa ngi dellu di ñaaxaat jigéeni kaw gi ñëpp. Mor Sarène bi maa ngi lay jaajëfal bu baax nu dikk ci li jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi mu soxal nag lakk ga ca pàkk Lambaye bu Dakar Plateau def nañu ñeenti waxtu ngir mën a fay lakku googa nu teewlu ci Abdoul Hakim Dia. ak lakk lañu yëgle ca pàkku Lambaye ci goxub Dakar Plateau xarla tol bi yàgg ci alxames yi barki démb ji ci suba ci wetu juróom-ñeenti waxtu Jibi Diallo mi nekk de ca lawlu Dakar Plateau ànd na ak commissaire ak commandant wàllukat yi ñëw ca bërëb ba xool si mbir mi bu nu sukkandikoo ci réew mi quotidien wàllukat yi def nañ lu ëpp ñeenti waxtu ngir mën a fay lakk gi li ko waral mooy baraak yeeg gudaar yi nekk ca barab ba ñoo jafeel dugg gi foofa ak liggéeyub wàllukat yi Abdoul Hakim ngir Saba. jaajëf Abdoul Hakim bokki li nag moo jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi bu ngeen taaxee loolu dikk ci ñaareelu xaaju xibaar yi ginnaaw bàkk wi. bàkk wàngook xibaar yi tàggat yaram yi lay yëgle nu ci ànd ak sunu jàmbaar ji Serigne Fallou Sylla jëwriñ maa ngi lay nuyu te di la dalal bu baax a baax ana tey loonu indil nag ci xibaar yi tàggat yaram yi. jërëjëf soxna Khadija Ndiaye noo ngi lay fayum nuyoo te di la jaajëfal di nuyu bu baax it mboolem ñu nuy teewlu ci saabal.com bu ko defee xibaar tàggat yaram yi ñu dalee ko rek ak foofu Sénégal bu yees bi nga xam ne ñu ngi koy tabax ca Diamniadio moom nag jëwriñ ji xamle na ne bu noppee dina am jumtukaay yu xarala yu yees yi yu mel ne goal line ak waar xam ne nañu it ne ci bisub tijji ba ñoo ngi lijjanti ngir am jongante xaritoo ci diggante réew yi nga xam ne bari nga xam ne ñoo nekk kon ca tugal nee na nag bari tugal yu bari jot nañoo yëglu ngir daje ak Sénégal ci bisub tijji teg fawu mu bees boobu jongante yi dem ca Coupe àdduna sépp tànnuk bari war a daje ngir mën a dem Qatar dinañu ko amal ci fukk ak juróom-ñetti fani décembre ngir jongante yu mujj yi Sadio Mané moom benn poñ rek moo ko dese ngir mu am téeméeri poñ yu mu dugal ci raw gàdduy Angleterre. Stoke City ñoom seen wurakat bii di Abdallah Sima dina xaaraat ginnaaw ay gaañu yu mu amoon ci ñaar fukk ak juróom-benni fani septembre Abdallah Sima wéragul ngir mën a wure ak baram gi tàggatkatam bi kon xam na ne coupekat bi dina toogaat lu tollaat ci beneen ayubis. raw gàddu France nag dooraat na démb moom ci jongante diggante bi doxoon diggante Paris ak Angers Paris moo mujj daan 2-1 feykatu sa Sénégal bi di Oumy Diop moom am na raaye wurus ngir bokkam gu njëkk gon ci raw gàddu yi Afrique ñeel feey ci téeméeri ñay kon ci wàllu njënd ak njaayum coupekat Barcelone ak Milan ñu ngi defi jéego ngir jënd Jesse Lingard mi ak pasam di jeex ci at mi Barça it jàpp na ne kilifa Ousmane Dembélé gi dafa bëgg wurekatam bi dem ca raw gàddu yi Angleterre waaye coupekat bi wax na ne dafa bëgg a des moom ca Barcelone. ba léegi barug Barça gee ngi sumb aw waxtaan ak nosi pexe ngir jënd Alan ci at mi Barcelone Juventus Paris Real Madrid ak yeneen bar yu mag ñu ngi defi jéego ñoom itam jëm ci Mino Raiola ngir jënd Paul Pogba. wurekat bi ba léegi jëlagul benn dogal waaye it waxul ne du yeesalaat ak pasam ak barug Manchester United gi soxna Khadija Ndiaye kon loolu mooy li fi rusé woon ci xibaari tàggat yaram yi nu lay jaajëfal tey jaajëfal mboole ñu doon teewlu. sant ak ngërëm ñeel na la Serigne Fallou ci xibaari tàggat yaram yooyu bokk yi loolu nag moo buural xibaar yi ñoo ngi jaajëfal ñëpp ñi ci jàpp ba mu yemb dalee ko ca bindkat ya ak dawalkat ya
soxna Nogé Dieng ak Serigne Bara Gueye ñoo nekkoon ci lotaabe gi ci xarale gi Serigne Khadim Bamba Daaru duñu fàtte sunu naataango yi ci rajo Jàmmo FM te nota guy jama ak Daaru Muxti FM ak ñépp ñi ñuy topp ci lënd gi jërë ngeen jëf nu yendoog jàmm nag des koy suuxat. saabal tomb kom yéenekaay bi jox léppam wolof tàmbalee ci wolof yam ci wolof.